min saar rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina nabiyina mawlana muhammadin wala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yeeg mbokki talibe yi ñu ngi ziaraat ñëpp di tubaat tey jéggulu tey ñaanal ñëpp jàmm waaye di ko sàkkuwaat ci yéen di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak sa ñam di Fall Modou Mbenda ak bépp jullit bi soo sa dal rek te lislaam ñor la di ziaraat mbokki talibe yi ñuy jàkkaarlool rawati seen jëwriñ mu mel ni tey ñu ngi si bi ñuy wax daara ji info di ñaanal képp ku ñuy teewlu ak képp kuy topp suñu kàddu rek ñu ngi lay ziaraat di la ndokkeel waaye di la baluwaat àq mu mel ni tey moom bunt bi ñu fas yéene waxtaane rek day mel ni Cheikh Rafal mooy aku meloom bu ñu waxee Cheikh Rafal aku meloom nag ku ne xam ne ni Serigne Touba daa waxoon ni ab jullit moom balaa mën a doon jullit te mel ni yàlla bëgg ab jàmm bu nu mel daa am ay jumtukaay yu muy gànnaayoo ngir matériel boobu kat moom lay liggéeyee ngir mën a am ngërëmal yàlla mu mel ni Cheikh Rafal daa waxoon Serigne Touba ne ko aaya xam bu nekk waxal la tax mu jóg waaye aaya bu nekk kat man Fall Ndiaga danaa jëf la tax mu jóg loolu nag mel na ni feeñ na ci doxinu Cheikh Ibra waaye feeñ na ci waxinu Cheikh Ibra ngir Serigne Touba da doon bind waaye Cheikh Rafal da doon jëf ngir Serigne Touba bi mu wootee yoonu murit te war a jóge nag ci daara ji nga xamante ni njàngaleem théorie war dem ci njàngaleem pratique faaw saa borom boole ko ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall xam ne moom li muy théorie Cheikh Rafal dina ko mën a pratiquer ngir moom bu jàngalee melow jullit faaw ba am ko jëfandikoo bañ xam ni kat ab jullit nii la war a mën a mel Cheikh Rafal nag yoroon melo woowu doxe ko waxe ko waaye liggéeyal ko yàlla ba am ngërëmal yàlla te li tax seen ji bi Cheikh Ibrahima mat di waxtaane tey barab boo dem tey ka fa gën ab Baye Fall lañ koy woowee kon Baye Fall la gën ci barab li tax nag ab Baye Fall gën ci barab mooy melo yi Seydina Muhammad defoon ci saaba yi mooy bàyyi sa bopp bàyyi jàmbur yi te jàpp yàlla loo am def ko ci yoonu yàlla loolay Baye Fall nga xam ne tey bari na lu ñuy tàbbal ci Cheikh Rafal loolu du Cheikh Ibra ndax bu ñu waxee melo Cheikh Rafal rek lépp loo xam ne amul yar amul teggin mbaa nekkul lu yàlla gërëm Cheikh Rafal génn na loola tey bari na lu ñuy tàbbal ci Cheikh Rafal du Cheikh Ibra Cheikh Rafal moom li mu indi woon kër Serigne Touba doon ko jàngale boo ci génnee lislaam jeex takk ndax lislaam yar ak teggin lañ doon jàngal waaye nag moom ñetti jumtukaay yu mu indi woon biir kër Serigne Touba te moom Cheikh Rafal moo ko waxal boppam daa wax ne malaaka yi muxarraboon ak Sidna Jibril mi seen jëwriñ ci ñoom laa dégg baat yooyu ma xam ne kon kër gi ma nekk lii moo fi maye dara mooy bëgg gëm ak jëf mu mel nag baat bu yomb ci ay noppi la waaye aw làmmeñ moo koy dégg ndax ku yàlla mu seebal jamono yaa xam ngay wàllu mbaa ngay ab yonent li ñuy jariñoo ceew rek mooy ñetti baat yi Cheikh Rafal wax ab yonent moom da nga koy bëgg nga ko bëgg ci nga koy gëmee boo ko gëmee ci nga koy wóoloo boo ko wóoloo ci nga koy jëfale saa borom boole ci biiram wàllu da nga koy bëgg boo ko bëggee ci ngay àndeek moom boo àndeek moom ci nga koy liggéeyale boo ko liggéeyee ci def nii mu la def melo yi nag la Cheikh Ibrahima Fall indi biir kër Serigne Touba waaye daa fekk nag Serigne Touba waxaloon ko boppam li njëkk ci ab jullit mooy mu bëgg li muy def mooy bëgg digganteem ak borom mooy bëgg yàlla te mel na ni baat boobu sax fi la Serigne Touba génnee baatu murit kon xam ne murit mooy aspirant mooy ko namm yàlla rek kon ku namm rek faaw nga am bëggeel Serigne Touba nag daa waxoon ni Seydina Muhammad moom toppee ma ko lu ma ñàkk ba di ko wut ci moom rasulillahi ñu ne ko kon loo koy toppee mu ni daxaaneel ubbu shaati yi man jëmmi rasulullahi laa bëgg ba aw ma ci sago lu ma dal moo ma ko teg daan ni bëgg gi ma ko bëgg moo tax samay kër gent tasaare samay daara tasaare ma samay mbokk waaye lan la ma jural mooy damaa dem ba lépp lu nit bëggati ci lu baax yàlla man mi la ko jox ndax bi ma wanee ñëpp ginnaaw dëgg ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam daa nga kat man benn diine képp la am waaye benn kaamil la am mooy kaamil rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi wàccoon ci moom diinil kitaabul Mustafa la xayru bi nga banque la ñëpp saab loxo nag jëmale ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la saa borom defati fu lu nit baaxee la ci àdduna ti mbaa lépp lu baaxee rek man mii la ko yàlla jox waaye kooke nag la Cheikh Rafal tàbbi ci biiram liggéeyal ko it mu waxal boppam moom Serigne Touba daan ni yi nit di soxla ba mu du ko wut te mënu koo am Serigne Touba ñene man doyo ma ko woon dara Serigne Touba daa waxoon ni uddan wa nóorun wa barakatan war a dan fi jàqari madarikatan mooy jub leer ngërëm ak barke Serigne Touba daa waxoon ni moo taxoon nit yàlla yi di sonn bay yendoo koor di fanaanee naafi la nit musu ci am benn nee na fa ma toogoon di jaamu yàlla ñoom ñeent ñoo fekk ni ma yaa ñu moom fa ma toogoon di jaamu yàlla rek ñoom ñeent ñoo fekk ni ma yow yaa ñu moom daan ni ma xool ki nga xamante ni daa bàyyi boppam bàyyi ay mbokkam bàyyi yàlla mi ko bindoon ànd ak man ngir jëmmi yàlla di ma lijjël bu ma gërëm ko ma jël ñeent yooyu jox ko ku ko bëggati këram ngay dem mbaa doo ko am Cheikh Rafal am na barke am na ngërëm am na leer waa këram jub nañ barab boo dem lépp lu fa dëng koo mën def bu nee la Baye Fall du Baye Fall ndax bokkul ci Cheikh Ibra ndax ñi gën a jub ci àdduna ak ñi gën a sell ci àdduna saa borom Cheikh Rafal la ko jox benn ci Cheikh Moustapha Fall mi ko njëkk a wutu bu ñu doon tànn ku set ku sell ak ku ragal boromam ak ku mel ni yàlla bëgg ab jàmbur mel kenn du def Cheikh Moustapha Fall mi njëkk a wutu Cheikh Ibra kenn du def sëñ Baye Fall Ndar sëñ Mor Talla Serif Assane sëñ Abdou Sakkour ba sëñ Maram itam mi nga fi wutu ba tey kii fi nekk yàlla na fi yàgg te wér mi sëñ Abdou Fall Modou Mbenda
ngir ñoom genn bëgg képp lañ am mooy ngërëmal yàlla te loolu nag moo di murit. beneen bi ci toppit ñu war a delluwaat ci njàngaleem Cheikh Ibra xam nga lu tax Serigne Touba daa waxoon ni ginnaaw bu ngeen gëmee yàlla gëm bis penc ñeenti mbir ngi nii di ngeen ko gànnaayoo li ci njëkk mooy nit ki daa war a jël am xelam teg ko ci kanamam Cheikh Ibra gën a yow ci lu yàlla bind ndax xel mu réet rafet xam fan la tàmbalee seet Sëñ Touba ba gis ko waaye gis Sëñ Touba képp jafewoon na waaye lu gën a doy waar mooy boo gisee Sëñ Touba noo koy liggéeyale waaye boo koy liggéeyale noo koy defee lu mu bëgg Sëriñ Touba gërëm nay rakkam gërëm ay baayam gërëm ay magam te Cheikh Ibra Fall baalu murid diina moo wane melaw yi tax ñoo ngi nangul ko ba mu gërëm leen ci ndawlam ñaar fukki ak juróom-ñaar beneen bi tepp Cheikh Ibra jàngal ñu ku bëgg lu baax noo koy wëree ba gis ko waaye boo ko gisee noo koy wutee boo ko wutee noo koy amee waaye boo ko amee noo koy téye ba dootul yàqu Cheikh Ibra Fall jàngal nañu wutin jàngal ñu amin jàngal ñu téewin ci biir ni mu toppee Serigne Touba Xaadimu Rasuul beneen bi tepp Cheikh Ibra jàngal ñu diplomatie mooy ku bëgg a nekk ci askan bëgg la dimbat doon lan wan melo ngay yor diplomatie nag Cheikh Ibra Fall waxu ko waaye da koo dund ndax dinaa faral di wax ni sëñ Basiru moo bind ca mel na nool baaxel Xaadim daal ni kéet bi tubaab bi sukkandiku ba càmbaraat mbiri Serigne Touba ba delloo ci war ko ci réew mi requête boobu Cheikh Ibra Fall ko déposé lan moo ko mayoon loola mooy jàmm ji mu seqoon digganteem ak tubaab yi ba tubaab wax ni Ibra Fall est un fin diplomate prévenance nag envers les autorités nee na boo ko mosaan a gis nit ku fonk autorité la da lay jox cër jox la wàccuwaay teral la tatagal la ba nga xam ne kii kat moom jàppewula ngi la doon li nga doon waaye moom jaamu bu yàlla képp lay xool ci yow daane waaye nag ku gëm sëriñam la de ndax moom kafu ci réew ci bu déggee ndigal sëriñam kenn mënul tee mu def ko il agit comme tous les mourides quand il recevoir les ordres de son guide religieux tubaab bet dellu wax beneen wax mooy lan mooy li nit ñi war a bàyyiwaat xel ci Cheikh Ibra Fall mooy melo wi nekkoon ci Cheikh Ibra te mu gënee ko ku dul moom Cheikh Ibra Fall boo demee te wala fale Nampal ba ko Cheikh Samba Diarra Mbaye di bay dafa taa wax lu ko neex xam nga wala mel mooy kóllëre Cheikh Ibra ëppoon ngor ci àdduna Cheikh Ibra ëppoon kóllëre ci àdduna te ñaari baat yooyu kat la ñu ànd ak yàlla suñu borom daxanu ko amul ngor mënoo ànd ak man ko amul kóllëre mënoo maa liggéeyal ndax man mi ngi liggéeyal doo ma gis doo ma dégg te xamoo ndax fay naa la am déet nga mën a gëm li nga may defal loolu gore képp ko man gore nag daa feeñ ba ci saaba yi seen diggante Rasulullah ndax imagine ngay xare Badar ñu dóor nit jaasi mu dagg nga war a deltu ginnaaw yonent bi ñu la kii faatuwul dañ koo jële fii yóbbu ko feneen di ko berndeel nga mën a gëm loolu ni ko li nga wax dëgg la kon nay xare loolu ngoro ko man de bu dul ngor da ngay deltu ginnaaw ngor googu nag la Cheikh Ibrahima Fall Baal Mouridina àndewoon ak Cheikh Ahmadou Bamba xam nga ngor mooy lan ñëw sukk sa kanamu sëriñ ni ko yàlla laay wut mun la yàlla mi ngi wut boo ko bëggee àdduna doo fi am dara doo fi am mbaar doo fi am kër goo dëkk lu tolloog cookóoru kaw doo ko fa am nga mën a nangu lool kon yow àdduna taxuloon a jóg yàlla la taxoon a jóg moo tax keroog bi sëriñ ci waxee ni ko Ibrahima Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko mën ngaa dem jël ci say mbokk dana ko kon yoon bi takk soxna ci la bokk ngir jàpp ne moom war takk soxna loolu nag sëñ Basiroo ko wax te diggante boobu buñ ciy taxaw di ko leeral mooy diggante sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra danañ ci jàngate kuy wut lu baax foo koy wutee waaye ku wut lu baax wan mel nga war a yor waaye nan nga war a doxee ak fan nga war a teg sa tànk ndax bàyyil xel ne yoonu murid wi ñuy wër-wërloo ku nekk di ci wax ku nekk di ci def ñaar ñu ko taxawal bi ñu koy taxawal kenn amu ci ñeent fukki at yu mat Sëriñ Tuubaa bi muy taxawal yoonu murid fanweeri at képp la am Cheikh Ibra Fall bi ñu fekk bàyyeekoo wàqe njëre di fekk borom Tuubaa ñaar fukki at ak juróom-ñaar la am waaye sëñ Bay Jaxate nag daa wax kan mooy Cheikh Ibra dañuy déglu xamal ne yow Sëriñ Ibra Fall la wax de ak alxuraan loolu nag wax ju mat a tey la ndax ki wax lii moo la gën a xam ne lu nit wax ci àdduna di nga ko waxaat bis penc sëñ Bay Jaxate ndax daa waxoon ni Cheikh Bamba ma yar may ma xam-xam ak alal ju ma lew giñ naa ni wax ji di fen ngir xam naa ni ay fen dagadul nga xam ne kon ku fen yàlla dana la duma su mënee jóg taxaw daan ne xamal ne yow Serigne Ibra Fall la wax ak alxuraan ñoo yem àtte ci jàmm ne gisal ma woon la alxuraan lu ko taxoon a jóg mooy wax nit ñi li yàlla bëgg ak li mu tere loolu képp la ñuy doy alxuraan ba alxuraan daj Serigne Touba daa wax ni lenn képp la digle ak tere yi ku def nangam ma def la nangam ku def nangam danaa la def nangam yàlla dañ cee digal tere ñu ci waaye boo ko jàng nag ba xam digle ak tere yi demal na ci li yàlla digal te bàyyi lim tere Cheikh Fall nag xam ñëpp ci nit ñi xamuñu la alxuraan di wax mu ñëw di ko jëf moom moo tax moo waxoon Serigne Touba ne ko aaya bu nekk waxal la tax mu jóg aaya bu nekk ma jëf la tax mu jóg te alxuraan kat fu gën képp la mës a jaar daana wax ne aaya alxuraan bu nekk jëf naa la tax mu jóg bu ñëpp xam ne aaya bi dëgg la te Serigne Touba daa waxoon ni daa bokkoon ni sama contrat sama diggante ak sama borom mais waree ñëw jamono suñu borom ne ma Ahmadou boo demee àdduna chaque jour boo xëyee aaya bu nekk na nga bindil tax mu jóg jëf ko wax ko ba ñëpp xam ne aaya bi dëgg la daan ne aaya bi ma mujjee jëflante yéefari ak kàccoor yi ma lakkum diinu ko ma lee diini Ahmadou na nga nekk sa diina de waaye bàyyi nit ñi seen diine li nga bëgg a defal yàlla bu la ci kenn jëlee kenn mosu koo bëgg a jëlee ci li mu bëgg a defal yàlla bi mu feeñee jamono ci ama saran bi ñu ko noppee gis moom borom Touba fii ci Njaaréem 1927 mosu génn lu yàlla digle te mosu bàyyi lu mu tere moo tax bàyyi mu saaka ne ko bala yàlla yebal ci ama saran boo fekkoon ne kuy xutbu yaay seen sultaan yi loolu nag tànn gi ko saa borom tànn daa tax saa borom da koo tànnal moom Sëñ Touba aw ñoñam benn ci Cheikh Ibra Fall waaye déglu sëñ Bay Jaxate wax alxuraan ñaar fukki sib la wàcc ci Rasulaay ñaar fukki at la wàcc
ku ne xam ne alxuraan ñaar fukki at ak ñett la wàcc Makkatal Mukarrama la commencé wàcc mujjee wàcc Madinatul Munawwara saa borom wax ci li mu ci bëgg wax lépp wax ci la passé wax ci la présent wax ci la futur dem ba ci biir mu ne maa farahna min kitaabi shay'in lu ngeen jàngul lu ngeen ci xamul da ngeen ko jàng waaye man yàlla wax naa ci la fàttewuma ci dara téere boobu nag xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ni mooy delluwaay bi gën a gaaw ci diggante jaam ak boromam Rasulullah daa génn Makkatal Mukarrama alxuraan nag laa la bëgg a wax ba nga xam kan mooy Cheikh Ibra moo tax nit ñi war a demaat jàngi Cheikh Ibra ndax alxuraan du caaxaan Seydina Ahmed daa génn Makkatal Mukarrama ni saa baykat saa borom moo ma yónni ñu ne ko waaw mu ne alxuraan ji génn buum la yàlla jàpp na ci genn cat gi jàpp leen ci genn cat gi ñaari ponkal ñu jàpp genn cat di jot di képp doo lay wat def sama tuñ mu woo moom na ba ni ma rëkk ci yàlla suñu borom ma àgg suñu borom ne ma Ahmadou jaar nga ci man buntu boo xam ne ku fi jaar ci man agsi waaye nag amaan naa beneen buntu moo ma gënal mooy nga jaar ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ma dëpp nag yoraat waneen melo ak waneen doxin jaaraat ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye nee na foofu damaa def ngor moo tax ngor am solo baat boobu rek bu ñu ci taxawoon di ci waxtaan nga xam ne kenn du sëriñ bi te ngor bareetul de ndax fi mu ne nii seen jibil tax ngor bareetul mooy doo nit wax suba balaa ngor jot mu génn ci te sëriñ Cheikh Fall daa waxoon ni li ngeen bëgg jafewul ngor képp a jafe comme ngor ku nekk mën na laa dimbali sëriñ Tuubaa gore gi mu gore moo tax fi mu jaar yëpp kenn mu tuddee fu mu del toog ginnaaw mbaa fu mu waxee dara luñ koy xeebee moo tax keroog bi mu ñibbisee fii 1902 mu wax maam Cheikh Anta Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko topp leen sama mboor defuma lu ñaaw waxuma lu ñaaw jaaruma fenn fan bu sama taalib jaara dina am kersa sëriñ Tuubaa ñaan bi ma saa borom ne delluwaatal ci yonent bi ne daa def ñetti tomb sëriñ Tuubaa wax de nee na yàlla daa def benn tomb ci kaw def benn tomb ci penku bi def benn tomb ci càmmoñ bi jëlee rëdd ci tomb bi ci kaw indi ko ba ci càmmoñ bi daal ni rëdd wi kër mooy rëdd bi dox sama diggante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ku bëgg a ñëw ci ngay jaar rëddaat wenn rëdd mu jóge ci moom yàlla ñëw ci man yàlla xam na waaye sëriñ Tuubaa ñu ne ma def ngor waaye damaa dem jaar ci rëdd Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom bàgg ci yàlla àndin wu rafet yonent bi mu yóbbu ci yàlla ni ko jaam bi kat yaa ma booloon ak moom mu ànd ak man ci jom ànd ak man ci ngor ak sell ak bëgg lu baax ba agsi li nga ma joxoon nag jox naa ko ba mu jeex takk amatuma lenn lu ma ko jox comme yéen ñaar yéen ñu booloon ak fayam yow képp yaa ma ci doy suñu borom nag ni ma comme ñëw nga fii te kii li ma ko joxoon yëpp jox na la ko te képp ku bëgg a ñëw ci man ci moom ngay jaar te moom li ma ko joxoon jox na la ko mu defee nii mu la def man yàlla li gën a gaaw laa lay defal suñu tuwaa ne ko loo may defal yàlla ne ko sama nguur gi nga xamante ni bokk ma ko kenn nguur gi laa lay may daana ko defal la ci ñaar nag lépp lu ma ci bëgg a def naa ci waxtaane yow ban jubóo ci bu bëggee ma def soo bañee ma bay waaye ma may la ci leen nit loo bëgg a def sama nguur gi defal ngir kere bi nga ko bëggee la ma neex suñu tuwaa ñu ne ma jël lépp tabbala ko ci Rasulullah ni ko man lenn képp laa bëgg muy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg googu it Sëriñ Tuubaa da koo wàll Cheikh Rafal mu bëgg ko borom Tuubaa ngir moom gën bëgg la bëgg borom Tuubaa muy daa bàyyi askanam bàyyi ay mbokkam bàyyi boppam bàyyi yàlla boromam te doon na woon na loo xam ne moom Cheikh Rafal bu ko téye woon képp mën na caa jàpp bam li mu bëgg te du wuy ji kenn ndax njare mooy kër ndeyam wàqi mooy kër baayam njabi mooy kër ndeyi baayam doomi soxna la di doomi damel doomi ceddo ndomb ak tànk koo takk ci réew ba di ko bàkko Cheikh Rafal lu ko ëppale mu xëy bàyyi loolu lépp ñëw kër Sëriñ Tuubaa des jaam te dis gor ba ko waykat bay way dana ko dammeel ci kër maam war nga ami jaam Cheikh Rafal nga jaay ko jox daam sak pal dafay des ba sant baayam jëlu waayam jël wéeru waayam raam jox ko ak nos bi jaam ñuy xëccoo bi yàq yow boobee nga xëy fëx ñu daan xëccoo bi yàq raam jox la ak nos Abdoulaye xaar mbaaxaan ma daan gaar daa leen xamal Fall lamp bu dul dañ mooy bàyyi nga li nga doon ñëw nu nga ko doon jaam te dis gor waaye xam nga lu ko jural loola boobu ndigal li Sëriñ Tuubaa ba dem ci Rasulullah moom ndigal la ngir ñëw ci sëriñ bi ndax nañ bàyyi xel ni sëriñ Cheikh Ibrahima Fall laataa bi ñëw ci borom Tuubaa lu doomi soxna di xam na ko lu doomi soxna di am na ko waaye ndigal la yàlla la jot ci diggante ak boromam mu ne ko man kat mii maala moom Ahmadou Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe bi mu jeewu kër sëriñ benn nag fekk sëriñ bi woote jëm ci yàlla teg ko ci ndigal yàlla daa ànd ak moom xadaani yàlla an na laay bi is ni sëñ Mbay Jaxate nag daan ne Alxuraan moom xam ne ni fu gën képp la mos a jaar guddi gi mu wàcce gën ci guddi yi weer yi mu wàcce gën ci weer yi yonent bi mu ñëw a gën ci yonent yi Jibril mu koy ni moo gën ci malaaka yi diina ji mu ñëw a gën ci diine yi xam ne mooy téere bi nga xam ne saa borom daa xam ni lépp laaj def wan ci lépp xam ne mooy téere bi nga xam ne man yàlla képp koy jàng te du ko jëfe bokk sama jaam ñi ma gërëm xam ne Sëriñ Tuubaa ne Alxuraan jooju lépp lu ngeen gis maam ko Alxuraan ma ko def mooy sama docteur moo may faj mooy samay ndàbb mooy samay gaal mooy sama lépp Alxuraan jooju la sëñ Mbay Jaxate wax ni moo ko Cheikh Ibra Fall kat ñoom àtte ci jaam ñi gisal ma woon la ba Rasulullaay nekk fa mbokkam yewoon ba wax ci dóot mii xewagul bu waxee kat ñuy werantee ko weddee ko xul bu toogee ci kaw ñu toog ci suuf ba yàlla wàcc saaro juraat la ñuy xam ne la ñuy def warul la woon fa Rasulullaay mooy lii fi Seexi Bamba tey laataa Cheikh Ibra Fall di ñoom Mbàkke Kajoor daray Cheikh Bamba yaatuwul keroog moom bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor rek la mbiri yaatu mu ñëwee fa dëgg ndigalal yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe waaye lan mooy pexe nag mooy nii yoonu mu di war a mën a doxe ndax laataa Cheikh Ibra Fall di ñoom Mbàkke Kajoor Sëriñ Tuubaa ñëpp a yemoon ndax li ñu ko jàppoon mooy sëriñ bi jàngale waaye boobu nag am na lu làqatu ci moom loo xamante ni mooy da ngay bàyyi sa bopp bàyyee ko sa bopp mu noppi teew foo jëm yaa fay gën te foo jógee yaa fay gën